jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi aboneegul aboneel ngeen commenté like suñuy vidéo internet yi nga xam ne ñooy ànd ak si li nga xam ne mooy RTV Dakar ñu dikk ak yéen si seen édition spéciale bi nga xamante ni ji dañ ko jagleel li nga xam ne rek mooy les premières tendances yi nga xam ni wàcc na bàyyi ko ci li nga xam ne rek mooy élection législative yi nga xam ni amaloon nañ ko ni ki dimanche 31 juillet bi ñu génn mu nekk loo xamante ni ji nag pëccëxoo bi ak werante bi bari na ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi ak ñi nga xam ne ñooy opposition bi ñu ci mel ni waa Benno Bokk Yaakaar ni ñoom ñoo jël ndam li ba tax na tamit ñi nga xam ni ñooy waa wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi ñoom it ca geneen wàll ga ñi ñoom ndam li si ñoom la féetee lu ci mën di am dinañ ci ànd ak ay spécialistes ay analystes politiques yoo xam ne ji seen xam-xam dafa màcc daal di jëm ci li nga xam ne rek mooy mbirum élection waaye ci liñ ci gën a nemmeeku ci li nga xam ni moo jot a xew ci tendance yi ba résultats yu jëkk yu jotee wadd rek ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ka nekk tête de liste ba nag di Aminata Touré ñoom nag dañ daal di génn ci lu guddi loo xamante ni ji minuit booba passé na ñu daal di amal benn point de presse di fa wane ni ñoom ñoo jël ndam li mu nekk loo xamante ni ji nag li ñaa tontu du forox ci li nga xam ne mooy premier août bi ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi ñoom it daal di def lu ñu mel tontu leen ni wan ni ñoom it ndam li si ñoom la féete te duñ ko nangu tey ñu koy fuqat ci tey wala ëllëg lu ci mën di am rek dinañ ci ànd ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu élection wala ci wàllu politique ñu indi ci ab jàngat ngir indi ay leeral ci yooyu lay élection ci li nga xam ni moom lañu jotoon nemmeeku tamit ba tey ci élection législative yi mooy maanaam défaite wala ñàkk ñi nga xam ni ay ténor lañu ci Benno Bokk Yaakaar am nañ ci maanaam défaite boo xamante ni ji kenn xaaru ko woon ndaxte ki nga xam ni mooy soxna Aminata Touré di tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar dañ ko dóor yu metti ak ci bureau de vote am foofa ca fi nga xam ni mooy Kaolack bu ñu jëlee tamit ku mel ni Aminata Assome Diatta nekk ministre du commerce bokk ci Benno Bokk Yaakaar ba tey moom it foofa ca diwaanu Kër Massar dañ ko fa dóor yu metti bureau de vote am aussi dañ ko fa daal di gagné ki nga xam ni tamit mooy Diop Sy nekk ca Tivaouane daal di rejoindre woon li nga xam ni mooy mouvance présidentielle moom it dañ ko daal di gagné yu metti foofa ca département bu Tivaouane ki nga xam ni tamit mooy Mame Boye Diao nekk ki nga xam ni tamit fële ca Kolda am na fa doole lool mais mbetteel gu rëy la ñu am ci moom ndaxte foofa dafa ñàkk li nga xam ne rek mooy lii di élection législative yi bu ñu jëlee ku mel ni tamit ki nga xam ne mooy Moustapha Diop foofa ca diwaanu Louga niki noonu Benno Bokk Yaakaar moom it dañ leen a dóor yu metti foofu ndaxte kii di Moustapha Diop teewaloon fa ñi nga xam ni mooy Benno Bokk Yaakaar dañ ko daal di gagné foofa ca bureau ak ca département ba li nga xam ni tamit moo jëm ba tey ci li nga xam ni moo ñeel élection législative yooyu nekk na loo xamante ni ji werante bi ak pëccëxoo bi bari na ci ñaari wàll yi sénégalais yi ñi ngi tamit wax gauche wax droite lu ci mën di am rek kenn rek moo am li nga xam ne mooy cëggal guy gi muy waa conseil constitutionnel nga xam ne ñoom li jëm ci wàllu résultat yi ñoom ñoo ko war a génne ci jamono yu néew ndaxte si li ñu takk ñetti fan ginnaaw élection yi li nga xam ni mooy premier résultat yi war na génn bu ko defee nag bu fekkee recours day am ci wàll bu mënti doon wala contestation dinañ ci daal di mën a continuer waat càmbaraat ko ba karaa ñuy jot li nga xam ne rek mooy résultat définitif yi mais lu ci mën di am tamit mois de septembre bi ñu dëgmal si lañu fas yéene nag installé waat li nga xam ni mooy député yu bees yi nga xam ni ñoo nar a teewal ñi nga xam ni ñooy askan wi foofa ca assemblée nationale mu nekk loo xamante ni ji dañuy taxeerlu rek xaarandi d'ici résultat yi génn bàyyi ko ci conseil constitutionnel pour ñu mën a xam ñan ñoo jël raw gàddu gi ndaxte nag pour nga am majorité à l'assemblée nationale sur 112 députés maanaam téeméer ak fukk ak ñaari députés yi nga xam ni ñooy teewal ñi nga xam ni ñooy maanaam askan wi ci assemblée nationale juróom-ñett fukk yi il faut que benn pàcc bu ko ci am yaay am majorité ci foofu nga xam ni mooy assemblée nationale ñu def ci beneen jàngat li nga xam ni mooy cohabitation nekk loo xamante ni ji mooy maanaam bu fekkee ni opposition bi dafa gagné li nga xam ni mooy élection yi par majorité faaw mu am ndaxte nag bu boobaa ñi nga xam ni ñaari pouvoir lay doon mu nekk pouvoir exécutif ak pouvoir législatif te bu boobaa dina nekk loo xam ne ji ñi ngi jàngat est-ce que bu boobaa kii di njiitu réew mi ndax mu continuer di def di buur di mummi dutul yomb ci moom ndaxte bu boobaa lépp loo xam ne ji naal na ko wala mu war koo jébbal
yeewal askan wi day jaar fi nga xam ni mooy assemblée nationale ba ñu voté ko te bu boobaa bu fekkee opposition bi ñoo fa ëpp majorité bu leen neexee mën nañ boycotté wala loolu du jàll te loolu ci fii ñuy wax ak yéen Macky Sall lépp lu mu mus a jàllale comme projet daanaka foofu ci assemblée nationale député yi dañ naa wii ndaxte majorité bi moom moo ko gàddu woon te loolu nag am nañu yaakaar ni bu résultat final yi génnee mën na am beneen changement ci côté boobu beneen cohabitation bi ñuy wax mooy cohabitation relative cohabitation relative c'est quoi mooy bu fekkee ni ñaari ñi nga xam ne ñooy intercoalition muy wàllu ak yeewi askan wi ñoom dem nañ ba xam ni ki nga xam ni mooy bennoo war nañu mën a am majorité suñu boolee seen doole ñoom ñaar war nañoo mën a teg li nga xam ne rek mooy seen majorité ci kaw ñi nga xam ni ñooy waa Benno Bokk Yaakaar loolu nag mu nekk grosse question ndaxte ñu fàtt ni ñoom ñoom ñëpp ay libéraux lañu que ça soit ñi nekk au pouvoir Macky Sall ci libéral la ñi nga xam ne ñooy waa wàllu ñoom ay libéraux lañu mu nekk loo xamante ni ji nag politique dafa nekk loo xamante ni dafa bari suspense dafa bari surprise kenn xamagul ndax wàllu dina fàq dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa Benno wala wàllu day des ànd ak ñi nga xam ne ñooy yeewi askan wi lu ci mën di am li ci kanam. li nga xam ni moo jëm ci wàllu élection législative yi comme ni ma leen ko waxoon sànq rek jot nañ ci am ay réaction yoo xamante ni ji ñi ngi bàyyi ko ci ay analystes politiques dañ ci ànd ak ki ci jëkk rek mooy suñu confrère di Abdoulaye Mbow nekk journaliste analyste politique foofu ca Sen TV ñu fas yéene ko rek jox kàddu gi ci ligne bi mu jàngat rek li nga xam ni noonu la tendance yi nga xam ni moo jot a wadd daal di amee ci li nga xam ni rek noonu la ko askan wi di jàngate ñoom comme seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu mën nañ ci andi ay gis-gis kon dañuy ànd ak Abdoulaye Mbow ci li nga xam ni rek mooy li jëm ci jàngat tendance yi nga xam ni wadd na bàyyi ko ci les législatifs ci yi ngi doon amal ci 31 juillet 2022 bii ñu nekk Abdoulaye Mbow ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax. waaw Abdoulaye coow li nga xam ni fi mu toll nii ak pëccëxoo bi bari na lool ci li nga xam ni moo bàyyeekoo ci tendance yi waddagul ku si nekk rek yaa ngi xëcc jëme sa boor ni mbir mi sa boor la féete maanaam yaa fas yéene gagné li nga xam ne mooy majorité bi foofu ci assemblée nationale tey boo si doon def benn jàngat lan lay doon. waaw defe naa ni normal na tax bu ñu génnee si li nga xam di élection résultat yi saa bu nekk am noo taxawee par rapport ak li nga xam moo di première tendance yi damay jàpp ni démb ku si jiitu moo di Mimi Touré tête de liste nationale parce que def na sortie boo xam ne après minuit la wax ni effectivement que ni la démocratie c'est se nourrit de vérité et qu'elle va prouver scientifiquement que effectivement la majorité présidentielle moo am li nga xam moo di majorité en perspective de la 14e législature waaye démonstration scientifique am boo ko defee analyse deful démonstration scientifique deful li nga xam moo di mathématique parce que dafa lim rek nombre de départements yi te ku xas ba lim nombre de départements ba ne 30 départements laa gagné la ci toppoon moo doon nga wax ñaata député nga am defe naa ni loolu moo doon gën a leer ci boppu nit ñi et parfois li nga xam ni moo di l'analyse liée à la communication politique la ci topp tey Yewwi def na conférence de presse ñoom itam wax nañu département ñu gagné wax nañu ci tendance yi ñu jot ñoom ñaata député dañu war a mën a am donc l'un dans l'autre li si gën a am solo rek moo di commission nationale de recensement des votes nañu génne kayit yi nga xam ne Sénégalais yi moom la ñu voté mu leer mu naññ ba ñuy yegg ci beneen autorité bi nga xam ne effectivement moom mooy xaymawaat saytuwaat li nga xam ne moo di résultat yi ba nga xam ne dinañ ko joxe résultat yoo xam ne dafa répondre par rapport aux aspirations du peuple maanaam jox majorité bi Benno Bokk Yaakaar wa ilaa jox majorité bi li nga xam ne moo di coalition Yewwi coalition intercoalition Yewwi ak Wallu mais li si am solo daal mooy ñu doxalee ko noonu parce que itam dañoo génn ci scrutin boo xam ne jàpp nañu le scrutin a été démocratique et transparent donc nag le suivi également doit être démocratique et transparent et la publication également des résultats doit être véritablement la publication des résultats doit être également démocratique et transparent ba nga xam ne coow du am Sénégal pëccëxoo du am Sénégal ku si nekk mën a accepter li nga xam ne moo di dégg nga maam résultat yi nga xam ne am na ko moo xam da ngaa gagné am majorité wala da ngaa perche ba tax na amoo li nga xam ne moo di majorité. waaw Abdoulaye li nga xam ne moo jëm ci ba tey ci tendance yi li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar ñu woon nañu ci xaaju guddi lu dénk li nga xam ni mooy élection yi ak commission nationale des élections
léegi ñoom ñu daal di man ni dañuy jëkkante pour wax dox ci xelu nit ñi ni ñoom daal ñoo gagné te ñoom ñi nga xam ne ñooy wax ki ci mel ni Aminata Touré dañ ko dóor yu metti foofu nga xam ne fa la sa bureau ca Kaolack kii di Bamba Fall ca Médina dañ koo dóor yu metti ba pare ñàkk tamit bureau bi nga xam ne fa la watee dañ ko fa gagné kii di Aminata Assome Diatta ci Kër Massar pareil moom it fa mu watee dañ ko fa gagné Diop Sy foofu ca Tivaouane aussi lu ni mel lañ fa nemmeeku Mame Boye Diao foofu ca Kolda ci centre Abdoulaye Diallo moom it dañ ko fa gagné dóor leen dóor yu métti te ñoom ñi ngi yëkkati seen i kàddu naa ci département yi lu ci bari ñoo ko gagné ndax loolu tamit xel mën na ko nangu. déedéet loolu nag moo di jafe-jafe parce que itam koo xam ne daa nga nag dóor nañ la waxuma la sax perte sa bureau de vote taxul tamit nga perte li nga xam moo di peut-être bu ñu xayma résultat globaux yi jëm ci département bi mais encore une fois li am solo rek te lecture bi ñu war a mën a def mooy lan moo di apport transhumance yi si li nga xam moo di élection yi ak apport transhumance yi li nga xam ne moo di masse électorale coalition bi nekk au pouvoir. donc loolu la ñu war a mën a seetlu parce que itam boo xoolee ñi nekk si kaw nguur ñoom du ñu miser sur la qualité ils miser sur la quantité te quantité bi président Macky Sall ay jamono wax na ko ne j'ai 80% de l'électorat autour de moi tey jii nii élection yi jiitu maanaam départementale et territoriale ak lii mu di élection législative bi wane na le contraire sa masse électorale est en train de s'effriter te loolu itam au-delà justement du temps de l'usure au pouvoir au-delà du fait que Sénégalais yu bari tey nii doon ko voté tey xëy na war nañ ko ginnaaw mais également il y a véritablement li nga xam ne moo di l'apport négatif des transhumants te loolu tamit ñoom war nañ ko jàngat bu baax kii nga xam ne moo di ministre di tête de liste itam boo xoolee bañ ko mujjee dàq ak coow lu mu yëkkati ba duut baaraam si li nga xam ne moo di impossibilité pour le président Macky Sall de faire une troisième candidature ñu wëlbati ko andiwaat ko def ko tête de liste mu mel ni musuta taxaw xarab li fi nga xam ne fa la bokkoon loolu tam dafa dénaturer un peu li nga xam ne moo di engouement électoral autour justement de la coalition Benno Bokk Yaakaar donc bu ñuy xool bu baax di saytu il faut ñu siy bàyyi xel mais itam li nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy dégg jëm si wàllu xaalis Sénégalais ñu ngi koy gis jëm si li nga xam moo di arrogance comportementale je ne dis pas de tout le monde mais de certains leaders politiques itam te ñu ko doon ñaawlu di ko joytu si li nga xam ne di nguuru Abdoulaye Wade am na loo xam ne ñu ngi koy gis te mu fës lool si li nga xam ne moo di nguuru président Macky Sall ba tax na moom nag moom war a mën a rectifier le tir en allant dans le sens d'écouter véritablement le cri de cœur justement des Sénégalais pour aller dans le sens lutter si li nga xam ne moo di feebaru moo di góomu askan góomu Sénégal te góomu Sénégal du parce que da nga def ay tali def nga ay pont parce que def na ay réalisation yu am solo toog loolu tam ñu foofu ñu wax ko waaye nag góom nga mooy li nga xam ne moo di guerre bi corruption li nga xam ne moo di supposé enrichissement illicite ou détournement de deniers publics li nga xam moo di exploitation des rapports d'audit fait par les corps de contrôle ak li nga xam ni moo di manière politicienne bi nga xam ne dafa koy def jàkkaarloog li nga xam moo di opposition parce que en voulant réduire l'opposition à sa plus simple expression aujourd'hui l'opposition aujourd'hui a été vitaminée par rapport ak li nga xam ne ay xew-xew la te mu dal kenn ci ñoom ci Ousmane Sonko la si jiitu mu dal Karim Wade ak Khalifa Sall donc jàngatee nag faaw ñu def ko par rapport ak li nga xam moo di résultat yi tukkee ci élection législative yi ba tax na daal il faut que gars yi gën a def attention waaye tam la am solo moo di encore une fois que les résultats na firndeel wane li nga xam moo di choix wu Sénégal yi démocratiquement et de manière transparente moo xam ndaxam benn moo gagné ñu jox ko ba ndaxam opposition moo gagné ñu jox ko defe naa ne c'est ça le sens de la démocratie réelle c'est ça le sens de la démocratie véritable. Voilà Abdoulaye ci li nga xam ne moo jëm ci ba tey li ñeel élection député yooyu la boo xoolee lu tollook 112 députés ñoom la ñuy xaar foofu ci assemblée nationale tey li ñaa tontu du forox Yewwi Askan Wi génn nañu tamit def seen conférence de presse lañ ca xam ne nag ci kàddu ñu jot koo tënk ci liste nationale bi nga xam ni 53 députés yi nga xam ni ñoom la ëmb 29 yi ñoom Yewwi Askan Wi jàpp nañ ñu téye nañ ko seen loxo ba pare kon 24 moo cay des loolu kon cohabitation bi nga xam ni moom la ñuy lamee ca assemblée ba mën na ñàkk. waaw cohabitation moom dégg nga maam bu ñuy xool xayma bi parce que maa ngi gis benn ingénieur informaticien bu tudd Ibrahima Ndaw boo xam ne def na li nga xam moo di diagnostic am par rapport ak li nga xam mooy résultat tendance yi nga xam ne am nañ ko te moom boo xoolee calculam par rapport ak li nga xam moo di xam-xamam map si wàllu informatique moom jàpp na ni intercoalition Yewwi Wallu
bu ñu boolee li nga xam moom la ñu am au niveau national et au niveau des départements def naa ne ñoom ñooy am li nga xam moo di majorité waaye du man may joxe résultat du man may wax kan moo am majorité. ki am majorité dafa am kuréel yoo xam ne ñi ngi fi. ñoom ñoo war a def liggéey gu mucc ay pour mën a joxe résultat définitif résultat globaux et définitif ba nga xam ne ku ko gis di nga d'accord si li nga xam ne moo am donc li nga xam ne moo xew defe naa ni quel que soit par ailleurs alpha quel que soit par ailleurs li nga xam moo di résultat yi moo xam ñu ne Benno moo gagné mais quelque part résultat yi c'est une défaite pour li nga xam moo di Benno. voilà comme ni ngeen ko xamee ginnaaw ba ñu dégloo ki nga xam ni mooy Abdoulaye Mbow mu indi gis-gisam ak jàngatam ci ni nga xam ni mooy première tendance yi Wade bàyyi ko ci élection législative yi comme ni ma leen ko waxee rek ba tey ñuy xaarandi ñi nga xam ni ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowule ñu daal di ci indi ay leeral donte nag résultat yi moom amul kenn koo xamante ni ji mën na ci indi lu leer loo xamante ji mën na tegu ci kanamu askan wi lu dul conseil constitutionnel ñooñu rek ñoo ci am dogal boo xam ne ji bu résultat final yi waree génn ñoom ñoo koy génn wax ñan ñoo gàddu li nga xam ne rek mooy majorité bi ñu leen fàttali majorité bi pour nga am ko il faut nga am 83 députés sur les 46 départements 45 départements la ñu woon. département Kër Massar ku ne xam na ni département bu bees la mu ñëw dollee ko si léegi Sénégal am na 46 départements ci 46 départements yooyu dañ ko répartir si 53 députés 53 députés yi ñi nga xam ne ñooy waa askan wi si seen conférence de presse bi ñu ko defee gannaaw lañ ca rotal xam la ne ñi sur 53 députés yi ñoom jot nañu am raw gàddu ci 29 yi kon loolu day firndeel ni 29 boo ko moyee si 53 24 moo ci des kon ñoom jàpp nañ ni Benno Bokk Yaakaar ci côté li nga xam ni mooy département yi ñoom ñoo leen ci raw waaye lu ci mën di am ñi nga xam ni ñooy Benno Bokk Yaakaar ñoom seen yaakaar yépp ñu ngi ko teg ci li nga xam ni mooy département yi parce que boo jëlee foofu mel ni fi nga xam ni mooy région de Dakar ñoom leer na leen ni d'après tendance yi ñoom ñàkk nañ fi sur les 18 députés yi nga xam ni moo nekk fii ci département bu Dakar kon loolu il faut que tamit nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax ci li nga xam ni mooy comparaison n'est pas raison parce que des fois dañuy wax ni département bi nga xam ni gagné nañ fee mën nga gagné ñetti département wala ñeenti département boo ko comparé ak benn département Dakar da koy daal di wat loolu mu nekk loo xamante ni ji parce que maanaam taux de bi nga xam ne taux de participation yi ak li nga xam ni mooy chiffre électoral bi ci li nga xam ni mooy population bi tolloowul ndaxte ku ne xam na ni Dakar dafa nekk presque ñu ngi dugg 4 millions d'habitants kon boo ko dee comparé par exemple région bu mel ni Matam wala région bu mel ni Vélingara wala Kolda c'est pas la même chose nga xam ni ñoom il se tourne autour de 600-700 000 habitants nga koy comparé ak dëkk boo xam wala région boo xamante ni ji presque ñu ngi dugg ci 4 millions d'habitants loolu c'est la guerre des chiffres alors loolu il faut ñi nga xam ñooy yëngatu ci wàllu statistique ñoo la ci mën a jox ay firnde ndaxte seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu mais ñi nga xam ni ñoom seen xam-xam soriwul ci loolu dañuy jàppaat ni département gagné naa fee mën nga gagné fukki département ñaari département ñëw yanu la loolu yëpp il faut que nit ñi bàyyi ci xel parce que mi ngi aju ci li nga xam ni mooy taux de participation électorale bi ak taux de ki nga xam ni mooy maanaam nombre de population bi nga xam ni ñoo dëkkee ci yooyu le gox kon loolu lu ci mën di am rek il faut que askan wi tamit tey ci ànd ceeg dal te xam ne résultats yi surprise mën na jóge fu nekk kon nag ni ñu ko xamee rek ñi nga xam ne ñooy waa conseil constitutionnel ñoom ñoo ko war a joxe xam naa ne fii ak suba ak ginnaaw suba premier résultat yi dina wadd ndaxte ci li nga xam ni mooy règle yi ñu tëral 3 jours après les élections premier résultat yi war na mën a génn ñu joxe ko bu fekkee recours am na wala contestation conseil constitutionnel may na ñi nga xam ni ñooy def recours ci pàcc bu mënti doon ñu dem dugal seen recours wala seen contestation ngir ñu xam ndax loolu am na wala amul kon loolu mu nekk loo xamante ni ji il faut que tamit askan wi di ci bàyyi xel bu baax a baax ba tey li jëm ci wàllu jàngat ci élection législative yi ki nga xam ni mooy professeur Mamadou Albert Sy nekk écrivain bu mag mais nekk universitaire foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom it andi na ci am njàngat ci li nga xam ni moo jëm ci yële élection ñu ngi ak moom ci ligne bi professeur ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di nuyu auditeurs yi. professeur gannaaw ba nga xamante ni ji première tendance yi wadd na bàyyi ko ci li nga xam ne rek moo ñeel élection législative yi. ban jàngat nga ciy def ci li nga xam ne rek ku nekk yaa ngi xëcc ci jëm sa bor. waaw xëcc bi moom yoon la ñu ngi ci élection tendance yi ñu ngi dem
lu nekk mën na ci xew ci tendance yi xëccoo bi loolu moo ko waral ndaxte tey jii Benno nee na moo gañe intercoalition Yewwi ak Wallu ñu ni ñoom ñoo gañe ñoom ñooy nekk majorité parlementaire donc xëccoo bi moom normal wante nag dañu war a dal parce que am na ay commission yi nga xam ne ñoo war a jël résultat yi def résultat provisoire commission nationale de recensement bu pare dafay yóbbu liggéey bi mu def daf ko yóbbu conseil constitutionnel conseil constitutionnel nag moom rek moo am sañ-sañ déclarer résultat définitif donc ñu ngi ci processus bu bees te processus boobu comme processus électoral bi que dañu commencé woon ministère de l'intérieur conseil constitutionnel moo jël dogal ku nekk xam listam ak naka la war a taxawee c'est la même chose moo nar a am ñoom ñëpp dañu war a dal xool commission bi li mu liggéey ñu jot résultat yooyu résultat yi dem ci conseil ñu xaar conseil moo ñu joxe résultat définitif wante nag loolu nañu xaar ñu dal loolu mënul tax ñoom tamit ku muy Benno muy opposition bi ñu gën a suivre processus de recensement bi ku nekk am nga foofu sañ-sañ pour dem teewe sa résultat génne nga jël ko nga téye ko terewul nga def sa continuer yow sa analyse bopp ay résultat yi donc man ci suma xalaat processus bi bu ngi wéy nañu xaar commission nationale de recensement ñu xaar conseil constitutionnel mais bon tendance yi moom mu ngi nii lu am solo mooy que tendance yi nañ ko basé ci li nga xam ne moo xew kenn warul manipuler résultat kenn warul joxe tendance bi nga xam ne basé woo ko ci résultat loolu moom sur le plan politique muy média bi muy acteur politique muy civil kenn warul fooye résultat parce que résultat mooy li nga xam ne lii sénégalais yi askan bi moo ko joxe ci bureau yi donc loolu daal defe naa nañu moytu manipulation des résultats waaw nañu moytu manipulation des résultats mu mel ni wax boobu kii nga xam ni mooy Aminata Touré si niñ ko mën a waxee ci kàddu daf ko jéggi ndaxte moom démb ci lu weesu minuit la woote presse bi daar commencé wax ni ñoom ñoo jël raw gàddu gi ndax loolu nekk na loo xamante ni ji tamit lu démocratie di rafetlu la surtout ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp nguur gi. non mënoon na yem ci gañe na wante de ni mu defee conférence bi yàkkamti bi baaxul muy Benno muy opposition bi depuis élection législative bi mu commencé ñoom ñëpp ñu ngi ci yàkkamti ñu taf def seen liste am problème def coalition am problème dem ci élection am problème léegi ñu ngi defaat la même chose yàkkamti bi baaxul ci résultat bu mel nii résultat bi mën na jur lu nekk Benno mën na gagné Benno mën na perdre Wallu ak Yewwi mën nañu gagné mais kenn warul fooye résultat le résultat moom dañ ko war a respecter li nga xam ne am na commission nationale am na conseil constitutionnel maintenant nag mën nga wax ay tendance que boo gisee par exemple ci des résultats Ndakaaru mais wóor na ñun ñëpp que Yewwi Askan ak Wallu ñoo ëpp position bu gën a baax loolu résultat yu ñu am loolu mën nga ko observer mais mënoo joxe résultat définitif bi c'est la même chose pour boo jëloon tey ji Podor wóor na ñëpp que Benno moo gagné Podor donc tendance loolu mooy loolu nga am résultat nga sukkandiku ci résultat bi nga ni fu mu toll ni su ma xoolee participation bi ma xool chiffre global bi ma yore yaakaar naa gagné naa Podor ba Dakar c'est la même chose wante pour am résultat global bi pour nekk man am naa 83 députés majorité parlementaire loolu vraiment nañ ko moytu
waaw loolu nekk na loo xamante ni ji jàngat bu am solo la par rapport ak li fi jaar démb ni ki noonu li ñaan tontu du forox ñii di Yewwi Askan Wi tamit génn nañ tey def seen point de presse pour wane ni rek ñoom it maanaam denc ñu seen làmmiñ seen poos mais ci loolu yëpp ku nekk yaa ngi génn di wax gannaaw loolu yëpp ndax li nga xam ni mooy cohabitation ci assemblée nationale jàpp nga ni lu mënta ñàkk la. ah fu ñu toll nii moom benn baromètre bi nga xam ne indicateur électoral la soo xoolee ci grande ville yi réewu tax yi muy région de Dakar muy Thiès muy Ziguinchor même boo demee Saint-Louis tendance globale bi mooy que cohabitation mën na am loolu moom mën na am wante il faut ñu xaar parce que cohabitation calcul bu sérieux la dañuy xool ci département yi ñaata nga am après ñu xool ci liste proportionnelle nationale bi ñaata nga am et loolu calcul la commission de recensement des votes dafay am machine bi nga xam ne du juum conseil jëlaat résultat yi defaat moom tamit même processus donc foofu amul manipulation amul tricher léegi nag bon tendance moom lu ñu wone mooy que su continuer nii soo moytul cohabitation dina am parce que Yewwi ak Wallu mën nañu am majorité bon maintenant ci beneen sens bi aussi bañ a yàkkamti parce que Benno mën na indi surprise am majorité absolue wala ñu am majorité relative. Tout à fait foofu la ñu bëri comprendre waaye. ah oui non il faut pas que nit ñi yàkkamti mën nañu am majorité relative politique lu ne mën na si juddu. ah oui même Yewwi Askan ak Wallu mën nañu am majorité relative. donc waruñu exclure dara lu nekk mën na xew. suñu defee ndànk ñu def liggéey lu ñu war a def résultat bi doo indi njuumte. léegi jàpp nga ni cohabitation bu yàlla defoon tey mu am ndaxte ñëpp ñi si bari li ñu xalaat même su fekkee intercoalition am nañu majorité à l'Assemblée nationale xalaatuñu ñi Wallu dina bàyyi waa Yewwi Askan Wi dem féete beneen boor loolu même bu fekkee ni majorité bi féete na ci opposition bi ba ñu dem ci Assemblée nationale incha allah ci mois de septembre jàpp nga ni kii di chef de l'État continuer ci njiitu bopp réew mi dina yomb ci moom. non du yomb parce que en tout cas boobu bu amee mësul am ci Sénégal donc Macky Sall dina am problème li nga xam ne lii kenn mësu ko gérer amul benn président de la République bu ko mës a gérer. exception ci moom lay commencer. léegi lu mu nar a changer mooy que loolu bu amee. régime présidentiel bi moo nar a jeex régime présidentiel nga nekk président de la République nga nekk président du parti nga nekk président de la coalition nga am assemblée bi nga xam ne loo ko sant loolu lay def loolu moo nar a jeex et loolu il faut que président comme deset na ko fii ak 2024 à peu près ñaari at il faut mu nangul assemblée bi jëlaat pouvoir législatif donc loolu dafa laaj président mu xam ne nguuru en tout cas système présidentialiste bi day jeex fii ak 2 ans léegi nag mënu ko tere liggéey su fekkente ne nangul na pouvoir assemblée bi pouvoir législatif moom muy gérer pouvoir exécutif mais foofu dañuy toog ñaari nguur la yow yaa ngi yore exécutif kii yore législatif mais mën ngeen liggéey ci wàllum loi ci contrôle gouvernement du xeex assemblée warul xeex président de la république. mais loolu professeur tamit jàpp nga ni dina yomb ndaxte maanaam xeexante bi politicienne bi nga xam ni bu doon mën nañu wax tache d'huile la ci li nga xam ni mooy suñu institution wala suñu doxalinu politique est-ce que loolu dina yomb tamit ñi nga xam ne dañ koo meraloon wala dañ koo amoon fuñ ko doon xaar mu yomb ci moom.
non du yomb mais mën na yomb. du yomb su dee dañu opposition bi dafa ñëw pour xeex président de la république. duñ ko mënal dara parce que moom mooy président de la république fii ba 2024. mais su président bi aussi buggee xeex assemblée bi mënulul dara assemblée bi. assemblée bi dafa am baat askan bi moo ko jox pouvoir boobu. donc affaire bi mooy intelligence président bi intelligence assemblée bi ñu xool fii ak de 2 ans yan loi la ñuy proposer de contrôle gouvernement bi naka la war a demee. consensus la war a nekk. tout à fait. beneen consensus bi mooy justice bi foofu moo nar a peut-être am problème yu rëy. que sénégalais yi kontaan nuñu ci justice Sénégal. boo gisee même ba léegi coow ñi nga xam ne jotoon nañu dee ci événement yu mujj yi. ba léegi amul commission d'investigation. assemblée bu nar a ñëw mais c'est sûr et certain que dinañ wax président bi. dañu bëgg a taxawal benn commission pour xam lan moo xew. ak kan la ñu war a sanctionner. mais loolu est-ce que président dina ko nangu am déet loolu problème bu rëy la. bon yeneen problème aussi mooy les détournements des deniers publics depuis 2 ans mu ngi gën a grave. assemblée mën na waxtaan ak président pour jël initiative jéem a xool transparence bi gouvernance des scandales yi naka la demee. donc ça veut dire que bon président de la république ak président assemblée bi il faut ñu toog. bon suñu xoolee sax gouvernement bu nar a ñëw président mënul def gouvernement bi sans mu xool assemblée bi. assemblée su mënee dem jël ci majorité parlementaire bu dee opposition su mënee jël ay ministre mu wóor na ni kii même su dee ci opposition bi am na technique bi am na compétence bi mën na ma indil dara mais président warul bañ loolu. donc am na avantage am na inconvénient. tout à fait. mais avantage bi mooy que en tout cas su opposition bi nekkee majorité mën a liggéey ak président Sénégal gi dina gën a dal fii ak 2024. gis nga coowul bu am ci dialogue politique bi. meilleur dialogue politique mooy dialogue entre assemblée ak président de la république. tout à fait. kon Mamadou Albert Sy professeur ñu ngi lay sant di la gërëm ñuy fàttali ni tamit écrivain bu mag nga ci li nga xam ne rek moo jëm tey ci jàngat bi nga xam ni def nga ko ci première tendance yi nga xam ni bàyyeekoo na ci législatif yi nga xam ni amal na ko ñu ki démb ci dimanche ji sur l'ensemble du territoire national et à l'étranger. maa ngi lay fay di la jaajëf di nuyu auditeurs yi di la remercier bu baax a baax ci invitation bi merci. jërëjëf kon mi ngi noonu mu àndoon seek professeur Mamadou Albert Sy ci li nga xam ne rek moo jëmoon ci première tendance yi mu nekk analyste politique. liñ ci mën a jàngat rek ci intervention bi nga xam ni suñu natango journaliste analyste politique Abdoulaye Mbow def na ko waaye li nga xam ni tamit Mamadou Albert Sy rotal na ko ci li nga xam ni rek mooy comme analyse jëm ci tendance yi dañ ciy def benn jàngat rek boo xamante ni ji d'après ñoom ñaar yëpp li ñu wax dafa mel ni xaw na méngoo ndaxte li nga xam ni moo jëm ci élection législative dafa nekk loo xamante ni ji dafa bari maanaam ay stratégie ci ñi nga xam ni ñooy politiciens yi dafa bari tamit li nga xam ni mooy ay bataille d'idées ni ñu ko mën a waxee ndaxte nag fi mu toll nii ku nekk yaa ngi profité di def point de presse comme ni ko Mamadou Albert Sy waxee sànq nee na kii nga xam ni mooy Aminata Touré loolu mu def noonu en tant que koo xamante ni ji kilifa nga autorité nga boo xamante ni ji da nga nekk tête de liste nationale du yoon muy génne à minuit ci guddi di wax ni ñun ñoo gagné résultat yi te conseil constitutionnel te réew dafa am yoon réew dafa am ay institutions yoo xam ne ji ñoo ko tënk kon ci wàllu juridique waa conseil constitutionnel pourquoi c'est pas pour rien ñoom ñuy joxe li nga xam ni mooy résultat final yi
kon ñoom waruñoo pëccëx ñu koy wax pëttëxlu di jiitu ñi nga xam ni mooy résultat yooyu di wane ñoom ñoo gagné foofu ci côté li nga xam ni mooy peut-être bon politique la c'est la bataille des idées mais c'est une erreur grosse erreur boo xamante ni ji ñoom def nañ ko selon ki nga xam ni mooy Mamadou Albert Sy ci jàngat bi mu def waaye bu ñu jëlee ci beneen wàll bi ki nga xam ni mooy professeur Abdoulaye Mbow wax na lu am solo ci li nga xam ni moo jëm ci tendance yi nee na tendance yi li nga xam ni moo jëm ci département yi ak région yi ak nombre de députés yi loolu xañ na bu fekkee ni Benno Bokk Yaakaar ñii di waa Wallu ak Yewwi Askan Wi dañ ko wat foofu ca Assemblée nationale ci 83 députés yi pour ki nga xam ni mooy njiitu réew mi pour mu jiite li nga xam ni moo des ci mandaam dutul yomb ndaxte bu boobaa mën na nekk li nga xam ni mooy règlement de compte te loolu duñ ko xaar ci ñi nga xam ni ñooy ndaw réew mi ndaxte teguñu leen fa pour loolu dañ leen fa teg ngir ñu xeexal askan wi même bu fekkee projet la boo xam ne ji bu fekkee Macky Sall da koo indi wala kenn ci ñi ngi féete ci Macky Sall da koo indi te mu war a nekk njariñu askan wi buñ ci xool ni Macky Sall moo ko fa indi wala ma sàmb nañu xool jiital li nga xam ni mooy njariñu askan wi ndaxte loolu moo leen fa tax a teew kon ay règlement de compte nañ ko bañ a xalaat ci li nga xam ni moo jëm ci pencum réew mi foofu ci assemblée nationale beneen jàngat bi nga xam ni tamit moom la wax jëmee ko ci ba tey ci li nga xam ni moo ñeel tendance yi ak résultats yi nga xam ni moom la ñuy xaar bu fekkee ni ñii di waa Wallu ak waa Yewwi Askan Wi bu fekkee ni nekk nañu majorité aussi foofa ca assemblée nationale day nekk deux pouvoirs yooyu nag dutul nekk Macky Sall rek mooy jël di dogal lu ko neex déedéet bu boobaa lépp lu mu jël balaa ciy def benn exécution day jaar fi nga xam ni mooy assemblée nationale waa ndaw réew mi daal di koy càmbar bu fekkee lu war a jàll ñu jàll ko bu fekkee lu waru jàll tamit dañ ko naan lii du fi jàll donte moom lu ko neex lay doon waaye dañuy seet li nga xam ni moo neex li nga xam ni mooy askan wi kon mbokk yi li nga xam ni moo jëm ci première tendance yi jëm ci wàllu élection législative yi ñu amaloon ko ni que 31 juillet 2022 bi ñu nekk tey tombeek li nga xam ne rek mooy ñetti fan ci weeru août nes tuut xam naa ni du yàgg feek suba wala ginnaaw suba premier résultat yi nga xam ni waa conseil constitutionnel war nañ ko joxe jébbal ko ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal ngir ñu létt leen ba ñu firi leen comme si ñu koy waxee ci loolu rek ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu équipe technique bi ñu àndaloon ci réalisation bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi mais di jaajëfal suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ànd ak suñu programme di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonné gul abonneel ngeen commenté like suñuy vidéo